ñay dëkk ba ma lekk plage waaw man la sama doom am problème bi waaw soxna Coumba légui yeen ba xam xalé bi da ngeen jéki jék rek ngeen xol ko ne dafa ëmb ba xam manam no leen def ba xam ne mom dafa ëmb ak dañ ko violé mom dal tegle na ay jour yi 3 jours di dem dernier jour bi nak mu jogé ñu wooma mu jogé sama place mané xaar ma dem xol ko ma dem tombé juste mu ñëw mo ko ñu ko nañ yé ñu yé ci kaw man ko togal mu tok man ko faati yow luy sa problème li ngay taxawal lan la do lek ci kër yi do nani ci kër yi di dem rek yow da ngay baye ba heure lek jot nga genn dem lolou lan la mun may yaay man comprendre duma sa affaire yoy dama sonu baye mama ma noppalu jël sa dom nga yobbu ko nga baye mama noppalu sama bop bi day metti fi mu waxe lolou nak sama yaram tawna fofu parce sama gis na ni don def ma daldi joy daldi jël xalé bi bot ko yob and ak mom sama place juba sa dama téla wacc ab heure ma don wacc dama ko mujjé changer téla wacc légui ma ñew tamit fekk ko batay tanewul lo ci lool na papa am ci buru won na légui ma yagane papa ji moko wal ci buru rek yobu hôpital ñi def test ci buru mu amé ci buru da jël garab bi mu baña tané ba ben jour man ci dal naka delo wat parce que tax ma jappasi ni dina ko delo wat man jigen la bo juré da ngay xam bo yagge ëmb da ngay xam ko ëmb muy waccu bob bi di metti comme bu may jafté man mi yaayam bu may jafté ni mi def mom muy def nonu mané ah ci dal mané waaké ci dal ma agné nako yob mo gëna woor ma agn dama tombé juste hôpital di wacc man len japp len ci rek ci def xaw sonu ñun ma xam mané waaw man len ma ñu na fan yi rek garaba mi sa mi ngi indi nako mais tanewul ñu xol ko def ko test bi nima ci pourtant amatu ci bour affaire yoy légui mané xalé bi légui dama tok né xaar ma mu dem légui mané charge femme bi ma mané ko est ce do mako defal test may lool nga gis man ko lima xam ci jigen dal lool la gis mun ma yor nga 2000 man ko wa ma genn 2000 jox ko mu xol defa ko test nima deug la de li nga ñop la de dafa umbu man ko ha mun ma waaw mu commencé fofu di xass xalé bi man ko no bu ko xass bayil non bayil ñu dem lu ñu régler nañ ko régler suñu ko parce que man xamna sama do xamna bobu tranquilleul après légui mu ni no bayil dafa wara jël ay carnet affaire dug na fi genn na fi man ko no bayil ñu dem rek après dañuy ñëwaat ñu dem wax ko papam wax ko wa keur gi affaire bi nak nek affaire bu metti nak ñu dund ko no metti sax barakam juré bi ñu wacce 6h na buñu len ko dañ len ko wax dañu ray sen bop tek nañ ma 4 jours buñu tégué añ non lañ koy tégué buñu tégué rew non lañ koy tégué papam dafa ñëw vacances mais ba ni def ko japp man mi yaay mom bo le ma xam mom avant xamale nga xam man affaire bi tamit lal na ma mais xamna nat suñu borom la nak man kay gérer diko doylo yalla suñu borom légui walum hôpital be yoy non manam lu manam ba xam am ngeen ku lañ ci taxaw non aller retour bi non nak bo batay ken taxawuñ ci en cas def nañ plainte contre x biñu jogé hôpital non ma tek sama neeg mu tok man ko fatu li kat mo la ko def mun ma xawmako man ko luy ko dama genné dama dugg ci wañ bi genné kuur ba sax bu ko ko door man ko luy xawmako mu ni xawmako xana defawul ko ci mbedd mu ni dedet geej lama yobbu xawma fu mu dekk xawma num tuddu premier jour bobu lama yobbu geej bobu la geje gis mais xamna fi mi fréquenté man ko fu mi fréquenté mun ma en face pharmacie bi nekk fi ci wetu kër gi fofu lay fréquenté man ko wa kon baxna après man ko yeen heure la fay nekk mu ay affaire bor timis yoyu timis jot may daldi and ak mom di doxantou non di xol man ko kay xol ci ñi bo gisee di nga xamone wa mu xol mais gisul man fa baxna nañ dem bima xeye ma dem police def ñu ma da nga def plainte contre x ma def plainte def yépp légui ñu mayo légui ñu jël sama numéro ma jël sen numéro ñu mayo légui togal nga xaar mais waxna li fi waji di fréquenté yépp ni bobu tay nak ma nga dem hôpital charge famille def ay visite ak yépp fan tamit bari ki dem la fa juggé li pour bob bi légui scanner la wara def mu tolli mom da am problème bop problème xel bi manam da ka sonal wala manam ci carte umbu bi wala mom au lieu que mom avant umbu bi mom amna problème bop avant umbu bi amna problème parce que ma ko don bëgg fajj ay wal raba yoy sa sama yaay moma don décourager lo nan ma mo lolou dara xam nga xalé dañoo rew lé duguna fi genn fi mais man mi juu sama dom xamna ni carrément tranquilleul au lieu que muy avancer day delu ginaaw légui nak da ka gëna sonal wala ah gën nako sonal parce que kéré bima ko yobbo visite rek li gëna yokata sax ma bëssanté dem fan charge femme bi mo ne ma yen ki lolé ni xaat ci yobbu ko commencé ay traitement mun ma gis nga ni tranquille bo ëmbé day am sax lu ci ci yow waxuma la comme niche légui bu len ko waji bu len ko après bima ñëw wax papam ci lañ dem kérok mardi dem fan légui defal nañ ko première ki bi légui scanner nak lañ ko wara defal le 13
man nak magi ñaan ci katanu yalla ak mbaxam kep ku musa gis ku mu fréquenté waaji ku mu fréquenté ko ta nga xam ci dara man la koy ñaan ci katanu yalla ak mbaxam nga señalé mako parce que tamit metti na torop dom bu juddo dafa wara gis baye waye dom juddu gisul baye lol metti na torop torop sax waaw kum doon yawal yow ku mu ki la xol ko ci sa bop aha may ñaan lol association bi jappalé tamit jigéen tam ma ngi leen di ñaan luñ ci mëna jappar ñu japp ci parce que tamit affaire yi dalando na dal tay hôpital charge femme bi suba fe fan suba fan ma sha Allah dalando na dal ma ci ñaan nimbal bu baaxa baax ku ne xamna jamono fim tollu ni wa frère hôpital yi metti na torop analyser et ko yé ñaar ordonnance yu bokul ak ay scanner yépp ma ñaan da ko ma ci jappalé bu baaxa baax ci carton yalla Allah, merci. Les parents yi nga xamantene dañu wara sam ñom tam seen doom. Ah xana parents ñu gëna bayyi xel parce que li metti na dé metti na torop. Ñu gëna bayyi xel seen doom yi rek. Wa di ki dal bu baax di am sel ci ñom. Baax na dé. Ak frère mi tollu ni. Ma ngi leen ñaan dal ñu am ci réew bu baaxa baax sax. Baax na jërëjëf wa Top TV ñoo leen téwlon. Jamon intervention ak soxna Kouma Ndiaye mi nga xamantene dañu violer doomam. Kepp ko xamantene dal xamé nga dom ji xamé nga waji mom mi ngi dëkk fi ci Malika plage nga dimbali ko ci baax baax mom tam mi ngi lancer appel ñi nga xamantene manam ñoy yor association taxaw jigen ak association taxaw ndaw yi manam ñu dimbali ko taxaw ko baax baax parce que mu ñuy réclamer nan frais médicaux yi metti na lolu